ne nekk suñu début d'année maanaam suñu njëlbeenum at ci atu jullit yi mooy muharram mooy tamxarit ci la ñu nekk nii tabaarakallahu war ko fas yéene màggal feete ko ndax suñu fee d'année la am naa nag dina ñëw ci biir wax ji ñu bare boo waxee rek dañ naan la tamxarit du feetu jullit tamxarit bokkul ci feetu jullit yi kenn waxu leen tamxarit yonent dana feetu jullit la yàlla waxul ne feetu jullit la mais ñun ñoo ko def mu nekk suñu feet parce que mooy suñu début d'année mooy suñu njëlbeenu at loolu nag ñi ràññee ñëpp xam nañ ne du lu aay ci lislaam ñu am benn bés boo xam ne jullit yi dañ ci màndargaal seenum at ngir di mën a xam comme ni ko alquran waxee li taalamu adada sinina wal xisaab sunu borom dane maa leen créé wal calcul defal leen ilmul fëlëg ngir ngeen ci mën a xam limu at yi waaw ngir ngeen di ci mën a xam tamit calcul waaw limu at yi munoo ko xam te amoo ci at mooy référé wu te at ya ñu daan référé wu bu njëkk dañ daan obligé di référé wu ci nasaraan yi ak seen at yeni tëral léegi nag bu julli di demee ba retrouvé wu ci tamxarit def ko seen début d'année sa dëgg-dëgg loolu ku ne xam ne ne jekk na ni bakkan ci xar kanam ni ko sëriñ Abdul Aziz Al Amin daan waxee tabaarakallahu ginnaaw bi ñu déwénatee ñëpp wax leen baal leen ñu ak baal nañu leen yal nañu yàlla boole jéggal yal nañu fekkee ay tamxarit yu bare téeméeri tamxarit ak lu topp te bu ci ne ànd ak wér bu ci ne ànd ak kattan bu ci ne ànd ak ngëm yàlla gu dëgër bu ci ne ànd ak ragal yàlla gu yàlla gërëm te mu nekk dëgg ragal yàlla la bàyyi bu saaxa daan wax ñi ngi dugg at mu bees yal na yàlla beesal suñu lislaam yal na yàlla beesal suñu liimaan yal na yàlla beesal suñu lixsaan yal na yàlla beesal suñu ragal yàlla ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam